السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناتكم. معكم أستاذ عبد الله. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal grammaire arabe wala nga ne nahu wal irab ngeen ànd si seen mbokk seen xarit Oustaz Abdullah. te nekk ñu fas yéene jël suñu exercice bu njëkk bi incha allahu rabbi si raful fi'lul mudari moo tax mu ne tamrinaat mooy ay exercice yu bëri kon xam nga ne ay exercice yu bëri lañ fas yéene def incha allahu rabbi gannaaw bu ñu jeexalee buntu bi di chapitre bi al fi'lul mudari marfu. wax na la fi'lul mudari marfuun lan moo koy rafa. nee nañ la lu koy rafa mooy bu fekkente ne amul benn xarfu naasib bu si dugg lu mel ni lan wala izan wala kay. xarfu naasib bu duggul si fi'l mudaari bi day rafa ak xarfu jaazim bu si duggul tamit fi'l mudaari bi day daadi rafa lu mel ni lam wala la naaxiya comme nuñ ko jàngalee si buntu nasbul fi'l mudaari wala nga nawaasibul fi'l mudaari ak jazmul fi'l mudaari incha allah. gannaaw nag bu ñu jeexalee buntu bi di raful fi'l mudaari comme nu ma ko waxee ñu fas yéene ñëw si suñu exercice bu njëkk bi moo tax mu ne la ayin al af'al al mudari'ata al marfu'ata fi al jumal al aatiyati wa bayyin sabab raf'iha. mu ne la na nga feeñal fi'l mudari marfu'a si jumla yi di ñëw nang ma wax lii fi'l mudari'u marfu'un la te booy dooyam foofu kese de boo ma waxee lii fi'l mudari marfu'un la dang may wax lan moo tax mu nekk fi'l mudaari marfu lan mooy sabab bi fi'l mudaari bi daa di rafa incha allahu rabbi kon moom lañ fas yéene def tey bu si yàlla àndee. léegi misaal bu njëkk bi mu ne yawaddu aliyun an yal'aba bil kurra. yawaddu aliyun an yal'aba bil kurrati. yal'abu bil kurrati. yawaddu aliyun an yal'aba bil kurrati. boo koy firi yawaddu aliyun mooy aliw bëgg na an yal'aba bil kurrati aliw bëgg naa foowee ballon bi. aliw ku ñuy wax aliyun yawaddu mu ngi bëgg aliyun ku ñuy wax aliyun an yal'aba mu daadi foowee bil kurrati ballon bi bëgg naa foowee bal bi. yawaddu aliyun an yal'aba bil kurrati. léegi nag ana fi'l mudaari'u marfu'un fii jumla bii di yawaddu aliyun an yal'aba bil kurrati. ana fi'l mudaari'u marfu'un. nañ xool jumla bi ndax am na fi'l mudaari marfu'un. est-ce que am na? waaw am na fi'l mudaari marfu'un. anamu mooy yawaddu. gis nga yawaddu fii fi'l mudaari marfu'un la. maasha allah ahsant. kon yawaddu day nekk fi'l mudaari marfuun kon fii am nañu fi'l mudaari marfuun mooy yawaddu macha allah. léegi gannaaw ba nga ma waxee loolu fi'l mudaari marfuun la lan moo tax fi'l mudaari bi rafa lan mooy sabab bi du lenn lu dul amul xarfu jaazim amul xarfu naasib lu mel ni an wala izan wala kay amul bu si ndugg. jaazim mooy lam amu si laa naahiya amu si amul benn xarfu daal bu si dugg. kon bu fekkente ne xarfu naasib duggul si fi'l mudaari xarfu jaazim duggul si fi'l mudaari comme nuñ ko jàngee foofu fi'l mudaari bi day rafa kon danga naan yawaddu kon loolu mooy sabab bi. macha allah ahsant noonu la loolu mooy tontu bi. kon yawaddu am nañ fi yawaddu fi'l mudaari marfuun wax nañ lan mooy sabab bi lan la parce que amul xarfu jaazim amul xarfu naasib. macha allah. léegi beneen bi tamit noonu la ñaareel misaal bi mu ne la yasuddu al atfaalu al habla. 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 boo koy firi yasuddu mooy mu ngi takk. yasuddu mu ngi takk wala nga ne ñu ngi takk al atfaalu xale yaa ngi takk lan la ñuy takk mu ne la alhabla mooy buum bi xale yaa ngi takk buum bi. yasuddul atfaalul habla xale yaa ngi takk
buum bi jumla boobu noon di yasuddu al atfaalu al habla est-ce que am na fi'l mudaari marfuun nañ ko xool waaw am na fi'l mudaari marfuun ana fi'l mudaari marfuun bi fi'l mudaari marfuun bi mu ngi ni mooy yasuddu mooy mu ngi takk kon yasuddu fi'lul mudaari marfuun la léegi lan moo tax mu nekk fi'lul mudaari marfuun lan moo tax mu nekk fi'l mudaari marfuun parce que amul xarfu naasib bu si dugg xarfu jaazim dugg si xarfu naasib dugg si lu mel ni an lan izan kay xarfu jaazim dugg si lu mel ni lam wala laa naahiya kon xarfu naasib bu si duggul xarfu jaazim duggul si fi'lul mudaari bi foofu na nga naan fi'lul mudaari marfuun li tajarrudihi min an naasib wal jaazim parce que naasib duggul jaazim duggul kon fii tamit yasudd mooy fi'lul mudaari marfuun bi macha allah léegi ñetteelu misaal bi tamit noonu la mu ne la zahabtu ila sajarati kay astazilla bi zilliha zahabtu ila sajarati kay astazilla bi zilliha mooy dem naa sa garab ga ndax ma toog si ker gi waaw dem naa si garab ga daal ngir ma daal di njëriñoo si ker gi waaw ma daal di keru foofu tuuti loolu mooy zahabtu ilal sajarati kay astazilla bi zilliha est-ce que foofu am na fi'l mudaari marfuun jumla bi di zahabtu ila sajarati kay astazilla bi zilliha est-ce que am na fi'l mudaari marfuun foofu nañ ko xool déedéet amul fi'l mudaari marfuun amu ko parce que fii amuñu fi'l mudaari marfuun fi'l bu njëkk bi mooy zahabtu foo xoole fi'lul maadi la ñaareelu fi'lu bi fi'l mudaari mooy kay astazilla boobu nekkul fi'l mudaari marfuun fi'l mudaari mansuubun la gis nga astazilla fi'l mudaari mansuubun la lan moo tax parce que kay moo tax kay xarfu naasib la moo tax mu ne kay astazilla bin nasbi kon fii jumla bi amuñu fi fi'l mudaari marfuun comme ñaari jumla yu njëkk kon fii amuñu fi'l mudaari marfuun macha allah léegi beneen misaal bi tamit noonu la mu ne la as-sawru yaxrusu al arda as-sawru yaxrusu al arda boo koy firi as-sawru mooy kuy bi wala nga ne yëkk bi as-sawru mooy yëkk bi yaxrusu mooy mu ngi béy al arda suuf si as-sawru yëkk bi yaxrusu mu ngi béy al arda suuf si foofu tamit as-sawru yaxrusu al arda jumla boobu est-ce que am nañ foofu fi'l mudaari'u marfuun xaaral ma xool macha allah foofu tamit am nañ fa fi'l mudaari'u marfuun ban mooy fi'l mudaari marfuun ana fi'l mudaari'u marfuun nga ne ko mooy yaxrusu gis nga yaxrusu mooy mu ngi béy yaxrusu mooy fi'l mudaari'u marfuun xasanan am nga foofu fi'l mudaari marfuun comme nu nga ko waxee léegi nag lan moo tax fi'l mudaari bi rafa nga ne yaxrusu lan moo tax mu rafa lan moo tax nga ne fi'l mudaari'u marfuun lu tax du dara lu dul amul benn xarfu naasib bu si dugg xarfu jaazim dugg si kon fi'l mudaari bu fekkente ne xarfu naasib dugg si xarfu jaazim dugg si foofu danga naan fi'lul mudaari'u marfuun kon yaxrusu day nekk fi'l mudaari'u marfuun kon loolu mooy sabab bi ahsant macha allah loolu mooy tontu bi ba léegi tamit noonu la mu ne la juróomeelu misaal bi mu ne la alkalbu yaxrusu almanazila walmazaari'a alkalbu yaxrusu almanazila walmazaari'a boo koy firi tamit mooy alkalbu mooy xaj bi alkalbu mooy xaj bi yaxrusu mooy mu ngi garde almanazila mooy kër yi mu ngi garde kër yi walmazaari'a ak i tool yi xaj baa ngi garde kër yi ak tool yi mooy alkalbu yaxrusu almanazila walmazaari'a léegi jumla bii di alkalbu yaxrusu almanazila walmazaari'a est-ce que am nañ foofu fi'lul mudaari'u marfuun
waaw am nañ fa fi'lul mudaari marfuun. léegi ana fi'lul mudaari marfuun buñ ko xoolee ba xool fi'lul mudaari marfuun bi mooy yaxrusu. gis nga yaxrusu mu ngi garde yaxrusu. gis nga yaxrusu fi'lul mudaari marfuun la. léegi lan mooy sabab bi lan moo tax mu nekk fi'lul mudaari marfuun? sabab bi du lenn lu dul xarfu naasib dugg si waxul lan yaxrusa waxul kay yaxrusa. xarfu jaazim dugg si waxul lam yaxrus waxul laa yaxrus. kon xarfu naasib dugg si xarfu jaazim dugg si kon foofu danga naan fi'lul mudaari'u marfuun. fi'lul mudaari'u marfuun. maasha allah kon foofu am nañ fa fi'lul mudaari'u marfuun. beneen misaal bi tamit noonu la mu ne la alayka an tasma'a al nasiha. alayka an tasma'a an nasiha. mu ne la alayka war na si yow an tasma'a nga daal di déglu an nasiha mooy ay conseil. ku lay laa biir na nga ko déglu bu baax a baax moo tax mu ne alayka an tasma'a an nasihata. waaw war ngaa déglu ku lay laa biir. léegi jumle bii di alayka an tasma'a an nasihata est-ce que foofu tamit am nañ fa fi'lul mudaari'u marfuun? déedéet foofu amuñu fa fi'lul mudaari'u marfuun. foofu am nañ fa fi'lul mudaari mansubun lañ fa am parce que boo xoolee fi'lul mudaari mooy tasma'a nga wax bi nasbi day nekk fi'lul mudaari mansubun bi an. kon foofu amuñu foofu fi'lul mudaari'u marfuun. lan moo tax amuñu ko foofu waxul tasma'u parce que an bi moo tax xarfu naasib. kon xarfu naasib comme nuñ ko jàngalee si buntu nawaasibul fi'l mudaari'u xarfu naasib bu duggee si fi'l mudaari da koy nasba moo tax mu ne an tasma'a. gis nga an tasma'a moo tax kon tasma'a day nekk fi'l mudaari'u mansubun bi an. kon fii amuñu fi fi'l mudaari'u marfuun parce que xarfu naasib bi moo tax. beneen misaal bi tamit mu ne la uhibbul walada allazi yaxrisu ala nazaafati siyaabihi. uhibbul walada allazi yaxrisu ala nazaafati siyaabihi. boo koy firi uhibbu mooy bëgg naa. uhibbu mooy damay bëgg al walada xale boo xamante ne allazi ko nga xamante ne yaxrisu moom day daal di bëgg day daal di sopp day daal di toppatoo ala nazaafati siyaabihi mooy yëreem yu set mooy setal yërëm yi. xale boo xamante ne daal day toppatoo yërëm yi di ko fóot di ko setal ma ne la man bëgg naa xale boobu. loolu mooy uhibbul walada allazi yaxrisu ala nazaafati siyaabi. léegi jumla bii di uhibbul walada allazi yaxrisu ala nazaafati siyaabi est-ce que foofu am nañ foofu fi'l mudaari'u marfuun? buñ ko fa amee ban la ak lan mooy sabab bi? waaw bu ñu xoolee ba xool jumla bi am nañ foofu ñaari fi'lul mudaari'u marfuun. ban ak ban la mu ne la bu si njëkk mooy uhibbu. gis nga uhibbu fi'l mudaari'u marfuun. beneen bi mooy yaxrisu fi'l mudaari'u marfuun. kon fii am nañ fi ñaari fi'lul mudaari'u marfuun. bu si njëkk mooy uhibbu ñaareel bi mooy yaxrisu. léegi nag lan moo tax lan mooy sabab bi lan moo tax nga ne fi'l mudaari'u marfuun? sabab bi lenn la parce que amul xarfu naasib dugg si xarfu jaazim dugg si. kon xarfu naasib bu duggul xarfu jaazim dugg si foofu kon day nekk fi'l mudaari'u marfuun. maasha allah ahsant. kon foofu am nañ foofu ñaari fi'l mudaari marfuun mooy uhibbu ak yaxrisu. beneen misaal bi mu ne la al aqlu kasir yufsidul maidata. al aklul kasir yufsidul maidata. foofu tamit lu muy tekki mooy al aklul kasir mooy lekk bu bari. yufsidul maidata mooy day sonal wala nga ne day lor al maidata biir. waaw lekk bu bari daal day lekk day kii sa biir bi sa put bi. waaw day daal di sonal sa wala nga ne day daal di lor sa biir bi mooy al aklul kasiru yufsidul maidata. léegi jumla bi di al aklul kasiru yufsidul maidata est-ce que foofu am nañ foofu fi'l mudaari'u marfuun? boo xoolee ba xool waaw am nañ foofu fi'l mudaari marfuun. léegi ban la mu ne la mooy yufsidu.
yufsidu day nekk fi'l mudaari'u marfuun waa nangu naa léegi lan moo tax nga wax fi'l mudaari'u marfuun lan mooy sabab bi du lenn lu dul amul xarfu naasib dugg si xarfu jaazim dugg si kon xarfu naasib bu duggul xarfu jaazim duggul si fi'l mudaari foofu danga naan fi'l mudaari'u marfuun kon yufsidu day nekk fi'lul mudaari'u marfuun macha allah ahsant beneen misaal ñaari misaal yi si des tamit noonu la lu mel ni tasqutul awraaqul asjaari fil xarif foofu tamit fi'lul mudaari tasqutu marfuun fi'l mudaari marfuun am nañ fi fi'l mudaari marfuun mooy tasqutu gis nga tasqutu comme misaal yu mujj yi tasqutu beneen mi tamit mooy yastafiidu l insaanu min qiraati l kutubi yastafiidu l insaanu min qiraati l kutubi foofu tamit am nañ fi'l mudaari marfuun mooy yastafiidu boo ko fiir yastafiidu mooy mu ngi njëriñoo al insaanu nit min qiraati l kutubi mooy jàng ay téere waaw nit daal buy jàng ay téere di liir di gëstu moom daal dina si njëriñoo bu baax a baax mooy yastafiidu l insaanu min qiraati l kutubi foofu tamit am nañ fa fi'l mudaari marfuun mooy yastafiidu kon yastafiidu day nekk fi'l mudaari marfuun lan moo tax lan mooy sabab bi parce que xarfu naasib dugg si comme nuñ ko waxee xarfu jaazim dugg si kon xarfu naasib bu duggul xarfu jaazim duggul foofu day nekk fi'l mudaari marfuun li tajarrudihi min an-naasib wal jaazim kon tey suñu exercice bu njëkk bi fii la yam insha allahu rabbi bu ñu ñëwaatee nag ñu daal di eggadi suñu exercice yi mooy ñu jël suñu ñaareelu exercice bi kon na ngeen abonné bu baax a baax ngeen activer cloche notification bi te ngeen partager bu baax a baax vidéo yi bu ko defee yéen tamit yàlla bindal leen tiyaaba su di ngeen partager xam-xam bi ala kulli xaal axikum fillah ustaz Abdullah haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu fi amanillah